abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamualeykum mbokk yi, tey la talaata ñaar fukki fan ak ñeent ci dul qaada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñaar ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñaar fukki fan ak ñeent rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi. ñaanuk bis bi, yow sunu boroom yàlla na nga ma jéggal, yàlla na nga jéggal samay wayjur ak way gëm ñi bis ba ngay taxawal ak réglé. rabbana xfir lii wali walidayya walil muminina yawma yaqumul xisaab. rabbana xfir lii wali walidayya walil muminina yawma yaqumul xisaab. aayab bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne misaalum ña nga xam ne dañuy jël seeni alal di ko def ci yoonu yàlla mi ngi mel ne misaalum wenn pepp wu sax am juróom-ñaari ngub wu nekk am téeméeri fepp. yàlla mooy fulal ku ko soob, yàlla ku yaatu la ko xam la. suratul baqara aaya 251. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne woote na ci ak réer am na bàkkaar bu tol ne kem ñamu woo te du wàññi dara ci seen bàkkaar. xadiis bi muslim génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa man daa ila dalaala kaana alayhi min al ithmi mislu aathaami man tabi'ah laa yanqudu dalika min aathaamihim shay'a. axrajahu muslim. waxtu julli yi, suba waxtu dana tàbbi 5h27, juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. tisbaar 13h30, benn waxtu yu tegal fanweeri simili. takkusaan 16h30, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili. timis 19h26, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-benn. gee 20h37, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h42, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. di so 19h22, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.